mbokk yi suñu jotaay bu mujj bi ñi ngi woon ci sikki yi nga xamante ni bu amee ci xari tabaski du baax ndax waxoon nañu ni sunna la waajiba comme ni ko suñu sëriñ bi waxee ibnu abi zeydin alxayrawaani mooy faral di wax loolu ci risaala moom bu ko waxee rek lim ci jublu mooy sunna mu akkada moo taxoon borom maraaqi doon wax naan wa baaduhum samma alladi qad ukida minha bi waajibin fa xusma quyida shuruux yi daal di wax ni nag ibnu abi zeydin alxayrawaani la ci jublu sunna waajiba mooy sunna mu akkada ci moom mooy sunna su war sunna suñu feddli wax ci ñi ñu ko sunnaal wax ci li ñu ko sunnaal muy jur gi suñu dars bu mujj bi ñu wax ci sikki yi nga xamante ni bu ci amee nañ ko fa bàyyi kon nag jur ga du caage nag da ngay dem rek yiwi dem sa yoon wala nga dem ci àll ba rek dàq dem déedéet dafa am lu koy joxe li koy joxe mooy bu fekkee yaa ko juddulu bu amee weer yooyee wala at yooyee mat nañ tabaski bu fekkee juddulu woo ko tamit nga xam ni da nga koo war a jënd ndax sa xaalisu bopp nga koy jëndee wala bu ngeen cotisé dina mën nga koo jënd wala li ñu bëgg a leeral nag mooy xaalisu tabaski moom mi ñuy jëndee tabaski kenn du ko cotisé diw andi nangam nañ andi nangam ñu cotisé rawatina buñ ko defee ba pare kii naan nañ ko peese ku ne am nangami kilo loola buñ ko defee du wér du baax yàpp rek lañu am waaye nag ci misaal bu fekkee kii borom kër gi xam nañ ni amul lum tabaskee doom yi ñëw ku nekk ziyaare ko lu mat 20 000 francs wala lu mat 25 000 francs moo xam lañ ko jox ëpp na wala matul borom kër ga jël xaalis boobu nga xam ni moom moo ko moom ci misaal luñ ko may la doonul loo xam ni cotisé la lu ko njabootam daan ba aada woo may at mu jot ndax am na dëkk yoo xam ni rawatina fa mel ni Sénégal moo xam tabaski moo xam korité moo xam lu mën a doon nga yëkkati nangam may sa soxna wala may say waajur loolee nga leen may wala say waajur ni kat comme am naa yaakaar ci sama njaboot ñu may ma dara jàpp ma ni ren kat dinaa mën a tabaski waaye bu ma sama xale yi mayee liñ may dinaa ci mën a jëndum tabaski loola moom du cotisé loola moom luñ ko may la bu boobaa bu xasee tegu ci loxoom rek ak moomeelu boppam la waaye doonatul cotisé loola nag moom bu ca jëndee am tabaski rawatina ba yéene waale ca njabootam mën naa am sax njaboot googee ko jox ku nekk tabaski waaye bu ca jëndeem tabaski moom bu boobaa dina wér ndax du xaalis bu ñu cotisé looloo tax borom muxtasar xalil doon wax naan ci ludul ñu koy bokk alal joojee du caage nag dañ koy bokk daal di wax ni illa fi ajrin bu dee nag bu dee lu ñu maanaam bila shirkin illa fil ajri boobu lim ci jublu mooy bokk moom mën naa am ci yéene tuyaaba ji nga yéene ci sa njaboot gi yépp menn xar ma nga rey nga ni yéeneel naa ci tabaski waaleel waa kër gi nga xam ni tuyaaba joo ci am ñoom dañ koy am ca fay ca tuyaaba ja bu boobaa moom dina baax ba tey tamit kenn ku jëloon am xarum boppam daat koy rey yéeneel ko jullit ñépp tamit wala yéeneel ko am mbooloo ba pare génne ca boppam bu boobaa dañoo wax ni loolu tamit dina baax bu fekkee nag dañoo wax ni bokk ci yéene ci fay gi nag dañoo wax ni mi ngi mën a amee ci nit ki ak njabootam wala boog ñu ni ci ñetti charte alqaraba wala asukuna wala an nafaqa ñi nga xamante ni yaa gàddu seenub dund gelawar ak dund coobare moo xam jege ñaale moo ko waral ñooñee boo leen yéene waalee ca yool ba danañ ca dugg ñi nga xamante ni tamit da nga dëkk ak ñoom bokk benn buntu kër bu ñuy ubbi ko mën naa am na kër ga doon ay kees waaye daal yéen a bokk benn buntu kër
wala donte ñaari buntu kër fu ngeen di dugg ak génn ñooña tamit comme dëkk ngeen rek man nga leen caa yéene waale. sukuna mooy dëkk an nafaqa mooy dépense alxaraaba mooy jege ñaale nag moom même bu ngeen bokkul dëkk sax comme yéenam ay mbokk ngeen rek ay mbokk deret ngeen même bu ngeen bokkul benn dëkk bu ngeen bokkul genn kër waaye daal ay mbokk ngeen mbokk jege ñaale man nga ko caa yéene waale moo am ca tuyaaba ja. bu ko defee sopp nañ nag nga jënd xar mu rëy bi zibhin azim la alquran wax waaye nag jënd ga du tax bu puukare wu tax comme ni ko Muxtasar waxee woon dañuy tere puukare di ca puukare wu ba pare mucc ayib lool nag boole ci. te bëgg nañ tamit xam nga ay xëddu yoog yooyu buñ koy rey am na yuñ koy faral di takkal ak yooyu waaye bëgg nañ daal nga rafetal ko lool. ci misaal boo amoon am xar takkal ko yoo xamante ni daal boo ko gisee da nga koy xemmeem lool ndax jaaykati xar yi sax yenn saa nga gis ñu takkal leen lu mel ni ak xeeti ndombay baat rafetal ko fuddan tànk yi takkal ko ay long-long ci misaal nga xamante ni daal képp koo ko gis daal xemmeem ko yu mel noonu di ko def ak xeetu jaamu yàlla ba sax même ku dul jullit bu ko gisee xemmem ko baax na ci. looloo taxoon sax ba Xalil doon wax naan ibrazuha sopp nañ génne ko yeew ko ci sa buntu kër xëy na xale yi di ko xool nit ñi di ko romb am na ñoo xamante ni sax mën nañ koo xool ba xemmem ci lislaam ba jaaree ci dugg ci lislaam xam ni kat lislaam moom diine taaral la ak diine rafetal. takkal ko yu mel noonu nag xëy na di nga gis bu dee ci wàllu xëdd yoog yooyu ñu koy wax waaye bu dee ci tabaski gi bii moom man maa wax xeeti fuddan tànk yaag yu mel noonu du ñàkk xëy na mën ngaa gis téere bu ko wax waaye téere yi moom dañuy wax génne ko rek génne gi nag liñ ci mën a déggee rek mooy lépp lu mën a taaral ak jur comme ni ko mag ñi daan taaralee takkal ko ay koleeg yooyu yëpp comme mag ñi dañ ko daan def loo ko mën a def bam gën a taaru daal moom dañ koy sopp. bu ko defee comme niñ ko waxee woon léegi rek bokk gi moom ci wàllu cotisé buñ ko defee du baax. fi nga koy jëndee tamit nga moytandiku ànd ak ñoo xamante ni da ngeen di jënd rek ànd dàq seeni jur. ku jënd tey am xaram ndax xar mooy door a jënd nit mën naa jënd am xaram ñu xaw a nuroo ba xar ya jaxasoo loola dañ koy moytandiku loo waaye loola nag ñu xam ne bis bu amoon ñaar ñii jënd nañ ay xar ya jaxasoo buñ ko reyee ba pare dañoo wax ni dina wér de waaye ci kaw nag bu boobaa nañ ko saraxe de. yow rey nga xarum jàmbur kële rey na xarum jàmbur baax na si am ngeen tabaski waaye nag na ngeen ko saraxe bu ngeen ko jëfandikoo rek dootul baax ndax bu boobaa day mel ni da ngeen a weccoo ndawal da ngeen a weccoo daal day mel ni xeeti ñu jaay la mooy weccoo da ngeen a weccoo te loolu dañ koy bañ bu jaxasoo amee rek ku nekk rey xarum jàmbur na ngeen ko delloo. léegi ci wàllu ëppante gi tamit dañoo wax ni bu fekkee kii mi mu rey moo ëpp mële ba kee war a dolli moroomam ci xaram mam rey maanaam ci misaal bu boobaa sax ku nekk day muñ waaye liñ bëgg a wax rek mooy ci weccoo goo xamante ni weccoo googu dañ koy tere waaye tey bu amoon lii mooy àtte bi mooy gis nga am xar moo xamante ni moo gën a rafet xar mi nga jëndoon xam nga boo xasee jënd xarum tabaski ba pare moom dañuy tere nga jaay ko dañuy tere tamit nga weccoo ko waaye ñu ne lu dul nga gisu xar mu ko gën nga wecc ko xar mu ko gën nga daal di koy wecc boo ko weccee nag ba pare
maanaam mu ko gën nga wecc ko nga jël alal ja maanaam li ma bëgg a wax rek mooy mi ko gën moom faaw nga dolli xaalis loolu laa bëgg a wax boo ko bëggee wecc dañ koy tere waaye nag boo gisee mu ko gën mën nga koo wecc maanaam kon li nga cay dégg rek mooy kon bul jënd xarum 150 000 ba pare gis daal ni kat jënd naa xarum 150 000 waaye xar mii de 100 000 lay jar xaaral xar mii kat baax na doonte sam xara ko gën nga ne xaaral ma wecc ko loolu dañ koy tere booy wecc kay da ngay wecc moo xamante ni moo gën sam xar ngay yokkaat xaalis waaye boo ko wecc woon nag mii ma wax nii nga xamante ni da nga ko wecc mu gën a yées dañoo wax ne alal joojee waroo ko jëfandikoo da nga ko war a saraxe loolu mooy li gën bu dee ku xamul nag wala ñu daal di wax ni wecc na ko ba mu xas rey ko dañoo wax ni li gën mooy nga saraxe ko loola mooy li gën waaye tamit ci borom xam-xam yi rawatina ci mësëb bi am nañu ni mën nga cee def lu la soob bokk na ci yooyu ñu sopp tamit bisub weeru tabaski bi moom bu teroo koo xamante ni yow namm ngaa tabaski saywe moom bu ko laal maanaam bul lelli saywe loolu dañ koo sopp ci yoonu Malik maanaam borom xam-xam yi dañ cee wuute am ci borom xam-xam yi ñoo xam ne ku mel ni Ahmad ibnu Hanbal moom dafa jàpp ne dafa xaraam wat ko ki nar a tabaski waaye boo dajalee xaddis yi ci wàcc nag ni ñu ñëwee da ngay xam ni kon dañ koy sib rek dañuy sib nga dagg say we wala nga wat sa karaw bu weeru tabaski teroo fekk yow nga nar a tabaski ci sartub nga nar a tabaski yow loolu taxoon borom Xalil doon wax naan wa tarku xalqin wa qulamin li mudaxin bàyyi watu ak leelli ay we mooy wat ak bàyyi ay we tamit ñeel ki nga xamante ni mooy tabaski léegi bu ko defee nga bàyyi ko ba ca bisu tabaski ba nga door koo wat loolu ab xadis la boo xamante ni ci suñu yaay Ummu Salama la jógee woon Saïd ibn Musayyab déggee ko ci moom mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne bu weeru sil xijja teroo kenn ci yéen namma tabaski bu mu laal karawam ak ay weyam ba keroog muy tabaski bu tabaskee ba pare nag daa di watu kon loolu tamit mën nañ koo bàyyi xel bu baax a baax bu ko defee bokk na ci li ñu gën a sopp ca bis boobee tamit nit ki bu xëyee li muy njëkk a lekk mooy xëy na néggandiku ba ñu lawetal jur ga mu daal di njëkk a lekk ca res wa bokk na ci li nga xamante ni tamit sopp nañ ko ca bis ba bu ko defee boo tabaskee ba pare nga daal di watu dagg say we loolu moo tax am na benn xadis boo xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni nit ki de bisub tabaski mënta jaamu yàlla gu gën a màgg tuur deret wa annaha la ta'ti yawma alqiyama bi quruniha wa ash'ariha wa azlafiha wa anna dama la yaqa'u inda allahi ta'ala bi makanin qabla an yaqa'a ala al ardi fa tibu biha nafsan bu ñu waxee ni nit ki jaamu yàlla gi gënal yàlla ci bis boobee mooy tuur deret du caage nag deret ja la suñ borom soxla loolu xëy na ñi réer moo naan yow fexeel ba tuur deret ak yooyu déedéet tuur deret gi liñ ci jublu mooy rendi tuur deret la rendi mooy tuur deret maanaam rendi dafa am ak jaamu yàlla la ci tabaski gi dafa am yeneen jaamu yàlla lu mel ni saraxe njëg ndax boroom xam-xam yi dañ naan ndax saraxe njëg gi moo gën ci bu fekkee ci jamonoy ñàkk lañ nekk wala tuur deret maanaam wala rey jënd xar rey ñu ni jënd xar rey moo gën di sukkandikoo sax ci xadis bi wala goreel jaam ak yeneen jaamu yàlla yu bari yoo xamante ni alal da koy def ñu ni ban moo ci gën ñu daal ni kon bii moo gën daal di sukkandikoo xadis bii ni yàlla de kon tuur deret gii moo ko gënal
du taage nag deret ga deret jala soxla waaye yéene ja lan yanaala allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum comme ni mu ko waxee ci suuratu xajj ragal yàlla gi ak effort bi digal gim la ko digal nga def ko rek tuyaaba la ba pare mu daal di wax ni day bu yowmal xiyaamee day dinañ ñëw moom gàtt boobee wala dinañ la andil tuyaabaam ca béjjënam yaa karawam ga ak weya loolu lépp tuyaaba lay doon nee na day deret ji balaa tuuru ci kaw suuf am na barab boo xamante ni dana fa toq loolu misaal la rek la yaqaw inda allahi bi makaanin ci barab boo xamante ni barab bu kawe la daal ni kon na ngeen ci dalal seenum xel na ngeen ci ànd ak yéene ak sellal yéene xadis boobu xaakim andi na ko daal di wax ni saxiixul isnaad walam yuxrijaahu xam naa walam yuxrijaahu lim ci jublu mooy Buxaari ak Muslim andi wuñ ko waaye daal jaamu yàlla gi day tuyaaba ji ci xadis yi wax nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na beneen xadis boo xamante ni dafa ñëwoon di laaj Jibril maanaam Jibril di ko wax tuyaaba yi nga xamante ni moo nekk ci bis bi ak ngëneel ya ndax tuyaaba mënula weesu lu toll ni am xar la cay nekk ci ay karaw am na beneen xadis boo xamante ni ay wax am na ci sax boo xamante ni dafa wax ni bépp karaw bu nekk xasana la bépp suuf bu nekk xasana la am na ñu jàpp ni xadis bi wérul am na ñu jàpp ni wér na xadis boobu Ibnu Maaja andi na ko kon xar ci misaal benn karaw bu nekk bu fekkee fukki tuyaaba la moom wax dëgg yàlla te wóoru la ba xam jaamu yàlla yi nga doon def suñ borom nangu na ko nga xam ni benn bii rek bu la ko nangulee yaakaaruma ni nit ki mën naa def ay ñaawteef yoo xamante ni bari na bari boo xamante ni boo jëloon am xar karaw bu nekk doon fukki tuyaaba say ñaawteef wat ko loolu moom yombut kon bu boobaa def ko ca bis boobee moom lu baax la bis boobu ñu waxoon sax xadis ba dajaa tegoon ak bis ba ca topp rendi ñetti bis la bu fekkee aji rendi ji amu ko ca bis bu njëkk ba bu ko amee ci bisu ñaareel ba mën na koo def bis bu njëkk ba nag mën na koo def ba balaa jant bi di so bu jant bi sooyee nag na ko bàyyi dañoo wax ni rendi guddi ci yoonu Maalik moo xam ngénte moo xam tabaski du baax donte am na ci mazhab yi ñu ko nangu mu bàyyi ko ca bisu ñaareel ba nag bu ko neexee bu fajar fenkee rek mën na koo def waaye li gën ba tey mu bàyyi ba ca yoor yoor ba ca bu demee ba nag ba zawaal jot nag dañoo wax ni rend ci ngoon gi yoor bisu ñetteel ba moo gën ngoonu bisu ñaareel ba bu ko defee nag ki ci amoon am tudd nag ndax menn xar mën na leen a boole bu dee xanaa bi lay ñu ni waaw bu dee ci Maalik mu ni déedéet ki nga xamante ni da cee amub séetam nag ndax tabaski boobee bu ko rayee yéene ci tabaski mën na koo togg ganale ci séet baak ñam àndal ñu ni waaw gàttu tabaski mën naa céetal waaye mënta tabaski man maa ngi naan mënta tabaski sax mënta ngénte laa bëgg a wax gàttu tabaski mën naa céetal waaye mënta ngénte donte ci yeneen mazahib yi nag am nañu ko nangu waaye bu dee ci yoonu Maalik moom dan naan la bu fekkee jàpp nga ni suba mën ngaa amaat beneen kon ngéntee ko bu ca suba saa boo amee meneen nga tabaskee ko wala ca bisu ñaareel ba bisu ñetteel ba bu dee ci yeneen mazahib yi ñoom dañuy jàpp ni ba ca bisu ñeenteel ba sax ñoom dañ naan tabaski ak ñetti fan ya ca topp bu dee yoonu Maalik nag dañ naan tabaski ak ñaari fan ya ca topp ayyaamam maadudaat ak ayyaamam maalumaat yooyu teqantal yi ci borom xam-xam yi def
bu ko defee ñu ne nag bu fekkee benn bi dong la am ban lay jiital am ñu ni tabaski mi ndax sunna suñu feddli la am na ñu dem ba ni waajiba la te ngénte bu dee ci Maalik sunna suñu mustahaba la am na ñu ne nag ngénte la lay jiital ndax moom dafa doon jaamu yàlla goo xamante ni dafa aju ci keneen yow mi koy rey ak jàmbur la maanaam xale bi moo ko moom te bu boobaa tamit wax jooju day doon wax ju dëgër a dëgër nga xam ne kon bu boobaa mën na koo ngéntee daal di bàyyi tabaski ma nga xam ni tabaski sax moom dañoo dem ba ni ki am dundub atam dong nga xam ne bu laalee dundub atam bu tabaskee dundub atam mën naa sooxe bu ko neexee mën naa tabaski mën naa bañ a tabaski ndax dañ ni sunna mu akkada la waaye nag comme sunna mu akkada la yenn coono yi jaru ko ca boo amul noppalul boo amee te li nga am doyula am at mën nga koo bañ a def wax nañ ni sax Aboubacar ak Omar moom daanaka seen xilaafa ku mel ni Aboubacar nekk na xilaafaam ba jóge fi te tabaski wut Omar it doxal nañ ko loola ñi nga xamante ni dañoo jàpp ni du lu war ba ku ko bàyyi am bàkkaar ñu ci bari sax foofa lañ ko teg ñu jàpp ni lu war la ñëw andi ab aaya fa salli li rabbika wanhar ak yeneen xaddis yoo xamante ni dañ koy boole waaye bu dee ci yoonu Maalik moom lañ daan wax rek sunna mu akkada la kon ñu ñëw ci rendi gi rendi bi nag moom dañoo bëgg xar mi nga jënd ñàkk sikk googee ñu waxoon fexeel ba waaye bu ñëwee ca kër ga bu mu am benn sikk ca sikk ya ñu waxoon bu ko sikk dab jënd nga ko amul sikk bu ko sikki dab donte ba nga koy rendi nga ëppal sax laata nga koo rendi ngay birteeg moom ba tànk ba damm ñu ne la kon matatul tabaski ngay birteeg moom paaka ba jam ko ca bët ba tuuru ñu ne la matatul tabaski maanaam daal boo demee ba koy rendi sikki yañ wax nopp ba dagg lu ëpp genn wàll ga wala genn wàll ga sax ndax am na ñoo ne bu yemee ca genn wàll ga dina baax waaye bu ko ëppee du baax bu dee genn ba ñu ni sulus ba bu daggee sulus ba du baax ñu ni bu ëppee tuuti sulus ba yooyu sikki yooyu ñu la waxoon ni bu mu ko def fexeel ba mu bañ a nekk ci moom ba nga rendi ko ba pare bu ko defee nag aji rend ji li gën ki nga xamante ni moo ko moom mu rendil ko boppam comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee daan na génneem tabaskeem ca jullikaay ba rendee ko fa comme ni ko imaamul Buxaari yu waxee ca saxiixam ba kaana abdullahi yanxaru bil manxar ci xadis bu njëkkam ñaareel ba mu daal di wax ni kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yadbaxu wa yanxaru bil musalla ndax Naafi moo ko jëlee ci ibnu Omar mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan rendi daan loj ci barabu jullikaayam ba ci misaal la daan andi am rendeem comme niñ ko waxee looloo tax ci yoonu Maalik ñu ni kenn du njëkk a rendi sa imaam ku njëkk a rendi sa imaam rek sa amoo tabaski ci mazhabu Maalik da ngay bàyyi ba sa imaam rendi ba pare imaam bi tamit dan naan ko andil sam tabaski ci jullikaay ba andi ko comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee nga rendi ba ñëpp xam ni rendi nga ñee bu ñu demee seen kër rendi ña ca des tam kum neex mu andi am tabaskeem rendi bu ko defee ki koy rendi mooy ki mu doon ki ko moom mënta ñàkk nag dañoo sart ci rendi lu mat juróom-ñaari charte bu fekkee gone la ñuy tabaskeel gone ga moom kon du rendi ndax dañoo bëgg rendi balaa baax bala ñu ko mën a jëfandikoo kii rendi il faut mu doon mu mayis nag buñ ko waxee mooy gone goo xamante ni ràññee na ba pare rawatina am kàttanu mën a rendi ndax xale moom xar yi ñuy faral di rendi moom xale yi ma gis fii moom ba ci xale fukki at sax yaakaaruma ni mën nañoo rendi waaye ko ci amoon fukki at ak ñett fukk ak ñeent ba doon mu mayis ba dëgër ba mën a rendi moom boo rendee dina baax ndax Sénégal moom mën nga am fukki at ak ñeent doo doon mu kàllaf waaye mën ngaa doon mu mayis kon bu boobaa dañoo wax ne dof day génn ku màndi tam bu rendee du baax ndax doonul mu mayis ba pare doon jullit bu dee tabaski moom ki koy rendi day doon jullit kitaabiya nag mën naa rendi nga jëfandikoo waaye bu dee ci mazhabu Maalik am tabaski kitaabiya du ko rendi bu ko rendee du baax ba pare mu rendee ko ca baat ba
rendee ko ca baat ba tamit bokk na ci mu dagg xolquum gi ak wada jey ni mooy xolquum buli gi ak ñaari siddit yooyu ko séq faaw mu dagg leen mooy ñeenteel ba première bi rendi ñaareel ba mu doon jullit ci tabaski ñetteel ba mu dagg buli ga ak ñaari siddit yooye kon bu commencé woon ca baat ba di rendi jëm ca doq ga du baax balaa agsi foofee dina dee mën naa dee ndax bu mën naa dee mooy buñ ko bàyyee dootul dund kon bu comme ku commencé ci doq jëm ci put boo rendee du baax waaye tamit bu commencé rendi bu daggee tuuti nga xam ni boo ko bàyyee mën naa dem doxi soxla mën naa amub góom nag nga faj ko mu wér mu toog lu yàgg ñëwaat bu boobaa da nga yéenewaat rendi ga il faut nga yéenewaat ko ndax yéene sax moo ci njëkk moom laa doon bëgg a wax yéene moo ci njëkk daal di wax bismillah bu dee ci yoonu Malik boo ko fàttee dina baax dañ la koy baal bu dee ci yoonu Malik moom bu yoonu imaamu Shafii même boo ko tayee tamit te waxoo bismillah dina baax bu dee ci yoonu Malik moom Ibnul Qasim nee na dina baax da koo sib sibu tahrim maanaam yow mi ko def di nga am bàkkaar waaye li nga rendi nag mën nañ koo lekk bu fekkee waxoo bismillah te tey ko waaye nag waxal bismillah boo ko fàttee mën nañ koo jëfandikoo bu ko defee tamit boo commencé dagg ba nga xamante ni boo bàyyee mu dee boo yëkkatee ci sa coobare boo tegaatee boo medd na ci kaw nag mu yeex waaye bu fekkee rawatina xam nga bu dee sa coobare moom yow yaa ko coobarewu bu fekkee sonn ak yooyu ak defaraat paaka ba ak yooyu nag la te yàggul moom dina baax donte boo ko bàyyi woon mu dee sax waaye da ngaa yëkkati ngir defaraat sa loxo wala jekkalaat paaka beeg yooyu ba pare teggi ga yàggut waaye bu yàggee nag dañoo wax ni du baax bu yàggee moom moo xam coobare moo xam ñàkk a coobare moom bu boobaa dañ naan medd la waaye fexeel ba boo yëkkatee sa loxo nga def la ngay def rek ñëw tegaat ca daa di rendi incha allah bu dee tabaski nag boo waxee bismillahi daal cay teg wallahu akbar boo yëkkatee sa loxo nga daal di wax rabbana taqabbal minna nga wax loolu rabbana taqabbal minna mu neexee nga continuer ko na ko laaye ba waxee innaka anta samiul alim waaye boo ne rabbana taqabbal minna rek baax na comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit bu daan rendi am tabaskiyam da daan wax loolu bari wax ni bii maa ngi ko rendil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram mos naa rendil tamit rendi am rendi yéene ci jullit ñëpp bu ko defee rendi gi tamit bokk na ci charte yi li ngay rendee doon lu ñaw xam naa dafa mel ne ñi ngi ko doon bëgg a tëb waaye juróomeel bi mooy li ngay rendi doon lu ñaw bu mu doon yax nag bu mu doon wex waaye leneen lu mu doon moo xam aw xeer la wala ak weñ leneen lu mu doon rek bu ñawee rek dina mën a rendi kon bu boobaa na ñaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko sayyidatuna Aïcha jottali ma paaka bi da nga daas ko ba mu ñëw te waxoon ni bu ngeen di rendi na ngeen yàlla dafa bëgg rafetal bu ngeen di rendi na ngeen rafetal rendi ga rafetal gi mooy na paaka bi ñaw ba pare nga rendi gi gaaw ndax ngeen noppal ki ngeen di rendi bokk na ci noppal ko ak mu bañ di bërti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def bu daan rendi jël tànkam bu sell boobee teg ko ca doq ga ngir bañ mu bërti xëy na léegi nag mën ngaa am ñu la ko najal téyel la ko ba boo ko bësee du mën a yëngu waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom daana def noonu
motax bo demé ci sahihul bukhari ba may wax naan xaddasana xajjaaj ibnu minhaal xaddasana hammaam an qataada xaddasana anas radiallahu anhu anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana yudaxi bi kabshayni amlaxayni aqranayni dafa wax ni wa yadacu rijlahu ala safxatihima wa yasbaxuhuma bi yadihi da daan jël tànkam ba teg ko ca doq ga ca seen ñaari safxa yi mooy boo ko tëralee maanaam boo ko tëralee ci misaal foofu ngay rendi rek ci di ko tàmbulee ci baat bi jëm ci bopp bi yaakaar naa doq la fa la daan teg ab tànkam bës ko nga xam ne du mën a bërti nga xam ne da ngay mën a gaawal rendi gi ndax boo ko deful rek mën na ni bëret nga laal ko mu gaañu mu ni bëret bala ngay tëralaat ak yooyu mu jël waxtu bu boobaa ba pare mun da ko daan rendi ci ay loxoom ndax dana wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana rendee ñaari xar moo tax ibnu Usaymin bam naa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam menn xar rek la daan rendi yor nangami soxna ak kër ku ci nekk benn xar doy na yenn yi yàq nangam ma ne ko yaa ngi koy bëgg a teg wax dëgg ci sa xelum bopp nag waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka lim daan rendee ñaari xar sax moo gën a bari ndax gisoo Anas li mu wax kaana yudaxi bi kabshayni amlaxayni aqranayni sopp nañ tamit mu doon xar moo xam dafa am ay béjjén sopp nañ mu doon xar moo xamante ni la wër bëteer karaw ga day ñuul am na foo xam dafa wax ni da daan xool ci lu ñuul mooy li wër bët yi dafa ñuul daan dox ci lu ñuul ñeenti tànk yi ci suuf dafa ñuul yabru ko bi sawaadin biir bi dafa ñuul am lax nag borom xam-xam yi dañ cee wuute ci wax yu baree bari ñi naan karaw gu weex tàll ñi ne karaw gu mel ni xorom lépp comme ñii ni karaw gu jaxasoo gu weex ak gu ñuul te gu weex ga gën a bari waaye weex moom lislaam taamu na ko lool bu weexee tàll tamit baax na ba pare am yii bët yi la wër bët yi ñuul biir ba ñuul tànk ya ñeenti tànk yi ñuul fa muy doxee comme liñ ko waxee mooy karaw ya rek wala weeye sax ndax weeye xar mën naa weex mën naa ñuul karaw ga tamit ca kaw weeye mën naa ñuul mën naa weex biir ba ñuul la wër bët yi ñuul mu am ay béjjën nag doon kuuy mu rëy comme niñ ko waxee woon bu ko defee tamit noona la ñuy rendee na doon mu mayis mooy mu kàllaf wala koy ràññee jigéen mën naa rendi xale mën naa rendi mu doon xale bu ràññee dañu wax ne Abu Muusa daana rendiloo doomam yu jigéen waaye daa nga gis tamit kenn ci borom xam-xam yi ñuy daawul nangu doomam yu jigéen rendi ci taabiyoona yi sax la dafa mel ni bu ma juumul tur wa mën naa am dañuy bañ a juum ci tudd tur wi waaye loolu moom mooy li mujj ci bis ba mooy rendi am xaram ci misaal wala li mujj nga tàggoog sam xar xam ni yow sa jaamu yàlla ga kat lala suñ borom digaloon defee nga ko nam la ko digalee woon bañ nañ tamit sib nañ ci rendi dagg bopp bi ni ko tàppit ba dagg ko ba tàqale ko loola moom dañ koo sib bu dee xar moo xamante ni baat bi karaw ga dafa bari sopp nañ nga mel ni lu wat baat ba boo koy rendi tamit mu gaawal rendil ga loolu baax na ca incha allah kon xam naa dafa mel ni mën nañoo tëj jotaay bi fii rek dafa mel ni li jaroon a leeral ci li ëpp leeral nañ ko ku ci am ab laaj lu ñu waroon a leeral fàtte ko rek incha allah in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh